أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk ñi topp ci biiram ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci seen télévision Laylan TV waaye fas yéene rek waxtaan ak yéen ci mooy bis bi nga xam ne mooy bisum ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin nga xam ne ngërëm loolu Cheikh Ibra amoon ngërëm loolu tey moo wàcc ba ci murit bu nekk ca daar ja takk laxasaay di sàkku ngërëmal yàlla it waaye teg nga ca bët ngir ngërëm la nga xamee ne moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Daaru Salaam muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu di bis boo xam ne mi ngi tombee woon ak bisub talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu xam naa nag si ni ko taarix nettalee du sori atum 1888 ci at mi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ganee jamono ci li taarix nettali waaye moo tombee itam ak bi sëriñ bi di sanc Touba at moomee la taarix nettali ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm ci sëriñ Touba. waaye jëmm ji ñuy waxtaane muy Cheikh Ibrahima Fall ab liggéeyam ci biir kër sëñ Bamba ci la ñëpp jariñoo waaye nag lan moo di ab liggéeyam ci biir kër sëñ Bamba sëriñ Daam Abdourahman Lo dafa wax ne xaala cheikhuna radiyallahu taala anhu wa min al ajaibi dane anni man raaytu man yaamalu bihi haza mu ne nangoon naa ci sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu ne Cheikh Ibra Fall moom kat ku ma jaaxal la te moom laa gis ci koo xamante ne defal na ma loo xamante ne gisuma kenn ku koy defale te it mosuma gis kenn kun ko defal. kon mu mel ni ngërëmal yàlla rek moo mat a sàkku te moom la Cheikh Ibrahima Fall doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa ba am ko waaye ci biir sàkkin woowee nag mu ko doon sàkku ci sëriñ bi da ngay delluwaat ci waxi Baay Musaa Ka muy yëndoo liggéey fanaanee root mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall léppam liggéeyal Sëriñ Tuubaa la baat boobu rek mën nañ cee taxaw saraa ci lu baree bare muy baatub yëndoo liggéey mu mel ni liggéey bari na waaye lan mooy liggéey it nag ak liggéey ci ban wàccuwaay ak ci ban fànn mu mel ni liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa wute nag yenn liggéey yi defin wi maam Cheikh Ibrahima Fall di defee it wute nag yeneen defin yi. bi nga xamante ne bii nag taarix wax na ne ci at mu mujj moom mu may nettali te tombeek ngërëm la ci la ko sant ngir mu wutal ko ay bant mu dem goral ko ay bant maam Cheikh Ibra wax ne garab gum jub bëgg koo gor garab gi daal di sàbbal boroomam daal di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ku tedd ki yaakaaram mu romb ko ca jàll ca geneen garab mu def ko nag ba jant bi so te mënta am benn bant ndax nee na garab koo xam ne dana dégg ci moom loolee du ko sañ a jël aw sémmiñ di ko ci dóor di ko gor loolee tax na nag ba mu guddee ci àll ba ku tedd ki daal di yónni maam Cheikh Anta ne ko dama wóoli mu Ibra Fall ba mu ko wëree ba gis ko ci la ko maam Cheikh Ibra daal dina xibaar li tax mënta am bant mu ne ko nag kay wuy ku tedd ki kon bi mu egsee nag la ko sëriñ bi nag laaj maam Cheikh Ibra daal di koy xibaar li nga xam ne tax na ba du mënta góor garab loolee nag tax ku tedd ki ne ko Ibra Fall ngërëm kat a egsi fi yow sa borom gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la daal di seedeel maam Cheikh Anta ne ko bi ngay wëri Ibra Fall la Seydina Jibril ne cëpp na ma sa borom nee na nga wàcc Ibra Fall nee na nga ndigal loolee nag tax na maam Cheikh Ibrahima Fall daal di am ngërëm boobee nag ca la ko booleeg nag maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko As Camara loolu maam Abdou Niang moo ma ko nettali ne ko dama koy defub dawal te kenn du dawal fàtte lu waxi Cheikh Ibra maam Cheikh Anta moo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar
maam Cheikh nag ngërëm lim doon sàkku ci sëriñ bi la ko dale ca Mbàkke Kajoor ja ba niñ wëre ci dëkk yi ci tënk ba yegg ci fii ci Daaru Salaam muy liggéey bu kawe ba maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéey ndax liggéey bu àll la Cheikh Ibra doon liggéey bu metti la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye ngorom ak pas-pasam moo tax ba lëm diggaalewul mus caa dellu ginnaaw it mooy tawat si daan gaar nit ñi daana gaar Cheikh Ibra waaye ngorom ak pas-pasam moo tax musta dellu ginnaaw daray sëriñ bi waaw ba Cheikh Ibra wax nañ ne sax daana tawat ba sonn sëriñ bi daana wax ne Cheikh Ibra Fall day lépp luy metti ci jëmmam ci man la bàyyi ko ndax liggéeyal ma rek moo ko teg. waaye nag lan la defal sëriñ bi mooy liggéey bu kawe bi nga xamante ne ca la liggéeyal sëriñ Bamba ba tax mu jariñ jullit ñëpp moo tax sëñ Daam Abdourahmane Lo dal ne allazina yaqulu bi xidmati cheikh wa xidmatil muslimin mu ne Cheikh Rafal laa xam ci koo xamante ne moom liggéeyal na jullit ñëpp waaye Cheikh Rafal laa xam ci koo xamante ne liggéeyal na murit yëpp kon la taxaw na jóg Cheikh Rafal diggam ak sëñ Bamba mooy jariñ jullit ñëpp ci seen diggante ak sëñ Bamba moo tax bu sëriñ bi ne wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma loolee mbubb la moo xamante ne jotul ko dul Cheikh Rafal ak njabootam. maam Cheikh Anta moo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar ba mu demee maam Cheikh daal fa maam As Kamara mooy fee ñuy wax Sindoo di tey foofu am na fa diir maam As na ko génnal Ndar ñu séq dex gi ndax maa yow xaj ñu biir Ndar Cheikh Ibrahima daal di dem nag gën Ndar daal di fay sanc. maa ngi toxale wax ji ci làmmiñu Baye Malick Sarr doomi Baye Mut Sarr Matt mu wax ne baayam nee na Cheikh Ibra bu masaana nekk ci àll bi su masaana gàjje matt mi muy jalambaan bi mu daan goral sëriñ bi daan ko jafal ci taal yi nga xam ne lumière bi nga xamee ne moom la sëriñ bi daan jàngalee ca Mbàkke Kajoor ga maam Cheikh wax ne bu goree jalambaan yi ba teg jalambaan gu ci nekk Cheikh Ibra da koy jël di ko felet di ko xoos ba mu di tax mu teg ni la jëlaat geneen matt bu ko xoosee ba mu di tax maam Cheikh dajal leen takk leen ba mu doon aw say moo yann koo jëm kër Sëriñ Tuubaa kon kooku liggéey ba mu daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa it sell na waaye nag Cheikh Ibra ci biir liggéeyam googu nga xam ne liggéey bi it moo dugg ci biir tarbiya gi nag waaw ndax boo xoolee tarbiya ci biir tarbiya mooy liggéeyal borom Tuubaa Cheikh Ibra bi mu ñëwee dafa xàll yoonu tarbiya nag mooy yoonu liggéeyal borom Tuubaa te tarbiya su ma juumut juróomi araf la juróom yooyu mën nga koo saraa ci ay fànn yu baree bari nga xam ne mooy yoonu murit tey waaw ndax tarbiya taa tomber raa baa yaa hal kubéer mooy taxaan root buub yalwaan hadiya moo tax boo demee ca woya woykat bi ne ko bàmbaay ki jël julli juróom jagoo ko tër yoonu tarbiya Cheikh Ibra aw ko yoonu tarbiya woowu nag mooy yoonu wa Cheikh Ibra nekkoon ca Mbàkke Kajoor ga waaye wàccaat ak moom ba ci fii ci Daaru Salaam muy nekk ci àll bi rek di liggéey. ndax murit bi mënta am ngërëm mukk diggam ak sëriñ bi fekk ak bëgg doxat diggam ak sëriñ bi kon Cheikh Rafal mi bëgg sëñ Bàmba te di ko liggéeyal waaye aw ci mboorum sëriñ bi mboor woowee nag mu jaarale murit yépp mooy li muy jariñ suñu diggante ak sëñ Bàmba waaye njëkk nag bi Cheikh Rafal tabbee ci biir sëriñ bi lan moo doon ab liggéeyam. ci biir liggéeyam boobu nag ci Sëriñ Tuubaa ci la demit ba bis fii ci Daaru Salaam sëriñ bi woo ko yeewi ko muy ngërëmam li nga xamee ne moom la doon sàkku ci sëriñ bi te yàgg koo am nag sëriñ bi woo ko ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la dégg naa ci mit ci làmmeñu Baye Moustapha Seck mu wax na it bis Sëriñ Tuubaa daa génn fii ci Daaru Salaam boobu Sëriñ Amsatu Jaxate mi ngi jàng alxuraan ci kees gi Sëriñ Tuubaa ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko woole ma Ibra Fall ci àll ba Sëriñ Amsatu Jaxate nee na ma dem woy Cheikh Ibra Fall keroog bi ma ñëwee Sëriñ Amsatu Jaxate nee na maa ngi bóof ci bunt bi nee na maa ngi dégg Cheikh Ibra Fall Sëriñ Tuubaa di waxante ak moom naan ko Ibra Fall toogal ci kaw lal bi waaw naan ko Ibra Fall toogal ci kaw lal bi wax na keroog sax booba Cheikh Ibra bëggut a toog ci kaw lal bi waaye ndigalul sëriñ bi nee na maa ngi dégg mu naan ko Ibra Fall yaa tax ba may jant
yaa tax ba ñëpp jariñu ci man ne ko Ibra Fall yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man mii gërëm naa la wax ne keroog maam Cheikh keroog daal fekk buntu bi la daal di génn jàll. أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء